bismillah tawakkaltu alallah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu képp koo xam ne sama kaddu dox na ba agsi ci yow muy kaddu yu soññe yoo xam ne ki koy def génnul ci biir soññe bi te jubluwaay soññe bi itam mooy li nu fi indi te bàyyi nu fi muy jaamu yàlla te wéetal ko ñu doon waxee waxtaan ci pàcc bu am solo muy ab xol bu dee ak xol bu woppu te mooy xol bu feebar ak xol bu wér ak itam naka la ñuy dundalee xol bu dee ak naka la ñuy faje xol bu feebar ak itam naka la ñuy sàmmee xol bu wér ba mu mën a mucc ci ay tawat te mooy ay jàngoro te mooy feebar googu nga xam ne feebar na ko gannaaw ba mu wéree ba noppi mu mel ne dañu junjoon ne waxtoo xamante ni nit ki jéem na dundal xolam ba yàlla dimbali ko ci ba ab xolam dund muy dem ba mu feebar mu di ko faj su demee ba xol bi wér wala muy bëgg a wér dafa am koo xam ne yàlla daf ko sàkk ne ko yow waxtu booba ngay jóg te mooy seytaane mu mel ne moom di li wolof di wax dafa weex ab dunq moo ko dal ndax bariyaane luñ koy jiiñ te fekk ay suqam rekk la seytaane jekku na bëre jekku goo xam ne lu yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay may rek may na ko ci ay moy ba tax na moom day yabal ay suqam ñu di ko bëreel muy bànneex bakkan ak àdduna waaye 99% mooy téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent ci ñi soobu mësuñoo laale ak seytaane musta laale ak ñoom ay suqam la ñuy laalanteel ak lañu daj nag lu mu metti foofu nag dinaay wax ni la ma sama sang bu baax ba Sëriñ Saaliw moom mas ko gént mu wax ma ne ma inna ibadi laysa laka alayhim sultaanu ndey ñu bari dañoo foog ni yooyu mbër dañ dul bëre waaye ñooñu seenu bëre moo gën a metti ndax la ñuy daj danañu daj la mburu dajul tataal ba waaye nag la leen yàlla garantir mooy duñu masa daanu kon mel na ne mbërum yàlla ku yàlla faral boppam ku jóg jëm ci yàlla te nara am gàttandug yàlla tekkiwul ne dafa dul jànkonte wala mu daj lu metti lu ne ah kay ñooñu ñooy gën a daj sax far loolu moo waral nag léeg-léeg ñu bari sonn gi ñuy sonn ci jaamu yàlla ba noppi yu bari di nekkat ci ñoom ñuy sonn guddeeg bëccëg suba ngoon di las-lasi loolu moo jaadu dafa mel ni ab compétiteur ab challenger ku jóg ngir di dem ca làmb ja dañ laa war a waajal ci ka ngay daje jël ñu xamal la ne du yomb dañ leen a war a xamal ñi soobu ne dañ dem ardo demati ardo dóor sax 3 appuis mais yàlla garanti na leen ne duñu daanu loolu rek moo fi nekk waaye ku ci jàpp ne doo xusiku wala doo xuriku wala sa bëñ daa mënta damm wala sa bakkan toj wala nga sa bët dara sikk ci jàpp naa ni kooku doonagoo am mbër wala boo ko doone itam mbër mu ndaw nga moo xam ne waajaluñ ko dëgg ca la nga xamante ni moom moo nekk ci biir làmb ja ndax làmb ja balees koo ub dangaa laale mbër bu mag ma mooy seytaane te kooku yàlla nañu yàlla musal ci moom ndax dafa am koo xam ne moom maam ni ñu koy daane du caaginte ne da ngay dem song ko waaye da ngay nekkal yàlla ba yàlla nekkal la ci moom rek waaye bu jóg mukk jéem koo song ndax kooku ba muy waxante yàlla di waxanteeg moom dafa ne ko ci sa kattan gi nga ma defal mooy kattanu jalal gi nga ko defal nee na dana fexe ba dox diggante yàlla ak ñi nga xam ne ñoo jóg jëm ci moom ferankulaayu ci yoonu siraatal mustaqim ba ñi ko war a sant duñ ko sant loolu nag wax ju doy waar la kon congum seytaane dafa mel ni nekkul ci dëgg bi nga xamante ne jaam bi mi ngi jànkonte ak yu metti yi waaye bu dee ba yàlla defal ko kooku bu dee sama doole ak sama kattan ak samay pexe ak sama xelam ma may rek bu ko defee cim xelam rek seytaane song na ko te yanu na ko ba ci kaw di ko dóowaje dóor ci suuf te na ko tuub looy am yàlla looy xam yàlla looy man yàlla subhanahu wa taala mu mel ne kon am songam itam dafay jeexit lool ci nit ki da ngay def lu baax di def lu baax ba mu yàgg dootoo ko manati wala doo ko mane na nga xamante ni mane woon nga ko wala nga dem ba weesu woon ay jàngoro yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek mu ñëwaat delloosiwaat ko ci yow ma nga jàpp ne dafa dëkk ci yow ndax léeg-léeg nit ki day faral di def ay njuumte yoo xam ne day jékki-jékki rek li mu weesu woon di kat taxaw ci kanamam moo tax seytaane booy doog di jóg da ngay gis ne bu fekkente ne yàlla dimbaliwu la rek nga jóg rek xam lu baax waaye am nga ay jaar-jaar boo amee jaar-jaar yooyu li muy njëkk a def mooy boo sooboo
day ñëw di la fàttali li nga daan def boo kàbbaree di julli wala nga yor sa xasida wala nga yor sa tur yàlla toog da la na xanaa du yaa fi defoon nangam xanaa du yaa fi defoon nangam xanaa du yaa fi defoon nangam di la ko fàttali da nga dem ba yow di la yéem ndax jëm fàttali gëm la ko am na yoo xam ne moom jàppoon nga ne sa mémoire bi sax effacé wu nañ day jékki-jékki rek xëccaat ko ne la ko cëbiixal ci sa biir ndab li sa xol bi tegal la ko ne la lii lépp yaa ko fi def kon yow waroo fee mën a baax daal te fekk na mbir mi noonu la kii def lu baax mooy def lu bon kii def lu bon mooy def lu baax baax ak bon ñooy bëri ci nit ki ba baax noot bon wala bon noot ñu baax kon loolu mooy challenge bi kon loolu itam noonu lañ ko war a xamee waaye jékki rek jug jëm ci yàlla jàpp ni lépp dafay yomb lépp di la xaar ca yoon wa la fay xaar lépp lu metti la ndax ab challenger muy koo xam ne bërekat nga boo xam ne da nga ne damay dem ca làmb ja ngir ëpp ko kooku jàppal ne da nga dajeeg lu ne da nga dajeeg ku ne te itam mbir ma dana tàng te dana metti nabahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara rida mu abada jooju Sëriñ Tuubaa doon je vous ai averti des difficultés manifestes que j'ai affrontées avant d'avoir un agrément éternel kon munta yomb Sëriñ Tuubaa daa wax ne maa ngi leen di dànkaafu ci jànkante yi nga xamante ne jànkonte naa ak moom jànkonte yu métti te tar yi nga xamante ne jànkonte naa ak moom ci biir liggéey bi laata may ngërëm lu sax kon ñu xam ne seytaane dafa yar am congam te cong moomu du ñëw rek song la ko déedéet day yebal ay suqam bànneex bakkan ak àdduna buñ demee ba lot mbaa ñu tàmbalee lot moom mu tàmbalee ñëw di la cokkaas ndànk par ndànk waaye nag li ci ëpp ci congam ci li ëpp doole mooy jéem la bewloo wala mu gëmloo na le li nga am yaa ko may sa bopp te moo ne waaye nga ne gën laa sonn fopp te la nga am amu ko wala waaye nga ne sonn ni nga sonne te li nga am amu ko wala mu am ko ni nga ko amee te xëy na doxalewut wala gisewut ngeen ko gisee ndax li ñuy yàlla di wax ne daf koy jaayanteeg ñun ñu di ko jënd njëg gi ñuy jox yàlla mu di ñu jox loola njëg yàllaa ko moom ana man ana wér ana tal ana fekke ana mucci ana jariñu lépp yàllaa ko moom mu wëlbati ko jox la ko mu di njëg nga wëlbati ko di ko joxaat mu di la jox la nga koy jënde kon loolu da nga xam ne lépp yërmande yàlla la ak mbaaxu yàlla moo tax yàlla da nga koy tuubal te di ko sant rek sax ci di ko tuubal te di ko sant booy doog di door nag effort yi mën naa bari waaye yàlla bëggul ko gis sa bopp ci li ngay def da ngay neenal sa bopp da ngay doon ab faqir boo bëggee dajeeg moom mu nekk alxan yi da nga koy nangoo tàllal loxo rek sa loxo féete suuf mu féete la loxom féete kaw waaye bu jël lu sa loxo mukk di ko tolloo leeg loxom wala nga koy jéem a yëkkati muy sut ab loxom waaye yaddullaahi moom fawqa aydihim rek loxo yooyu nag lu ñu la ca nekk lu mu réy ak lu mu yëkkati ko yëkkati boobaa itam yaddullaahi fawqa aydihim gaa yu baax yi li ñuy baax mbaaxu yàlla gi ak mbaaxalu yàlla gi mi ngi kaw seen baax gi ndax moo leen di sotti baax te waxtu boo xam ne jéem nañoo tolloog moom rek dootuñ mën a dajati mbaax googu waxuma la ne ñuy yëkkati ko ci kawam kon ñu xam ne nit daal sóobu na ba xëy faatu ci saytaane mosu koo song te mos ta songoog saytaane kon du lu jóg rek ñu jiiñ ko waaye fu waay toll itam nga xam ne mën na laa tàmbalee dikkal waxtu woo demee ba am li ngay wut itam donte yàlla daa ndebal ndaw mu feeñu la wax la ne la am nga ko itam bul wóolu mukk te xam ne moom du gaaw a jóg te ay pexem dafa bari mënoon na gën a xóot loolu sax ndax dafa am loo xam ne sax même yàlla bu yabalee saytaane mu ñëw ba tële sax moom dafay ñëw ak jalaaliyam moom yàlla éprouver la boppam moom ci jëmmi boppam ci leerug jalaalam mu éprouver la pour man la agréer de manière éternelle nga xam ne mooy natt bu mag lu mel ni Ibrahima loolu mu ko xam ne ko rayal sa doom moom na fe def ne ko lii nag moo doon natt bu mag bi ma doon nattu Ibrahima kon loolu moo doonoon gàttal bi muy congum saytaane te kenn ku nekk war ko bàyyi xel ci ñun xam ne nit daal mën na dem di sóobu lu baax ba am lu baax waaye bu ca gisee boppam nag mën na ko yàqulewaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu